ñu di président Ousmane Sonko. May fàttali lu gàtt loolu fi xew. Dañoo waxoon ni bu ñëwee ci bopp réew mii gàmmu dina fi fay, màggal dina fi fay, taal yi nga xam ni sunu maam yi taalal nañ ko, Alhaji Rawal moom ñoom, maam borom Touba, Alhaji Malick Sy, Alhaji Ahmed Baro Njigin, tur bi yooyu yëpp dañoo moom ñu bu ñëwee gën a xëpp ndox mu fay. Waa tey jii bu fekkee ne moom moo daw ba Touba ànd ak président de la République, fekk loxo xalif général di Mouride ci fi toogal maam borom Touba mu fóon loxoom bu sell boobu ñëw fii ci tubaabam def ko fi, ñëw fii ci Paal def ko fi, dem keroog Ahmed Mbigam def ko fa, dem feneen ak feneen def ko fa. Waaw, ndax lañ ko doon jiw dëgg la yàlla rek mën a wedd, yàlla rek mën a setal nit, te yàlla mi ngi setal fii ñu toog nii. Beneen bi ñu ne lii ñu jëm nii mu am solo lool, lu tax ñu war koy sàkku ay ñaan, ndax njaboot gi dafa xaar xaar at yàgg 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 am luñ doon yaakaar ba léegi tegul ci seen loxo. Boo ñëwee ñu ne la ñun suñu yaakaar nii la toll, na sotti tey ñëpp xam nañ dëmbat léegi, meññ léegi, buddi léegi, jëriñoo léegi moom ala kulli xaal mënta am fenn. Ñu ne nañu ñaan askan wi ñu xam ne ñii fi nekk defar nañ bëgg, mais ci fi ñu jëm dañuy dellu ay kàddu ci njaboot gi wax leen ne leen monsieur le président de la République ak monsieur le premier ak gouvernement bi yëpp ci bëgg-bëgg bii nag ci bëgg réew mi ak bëgg doomu réew mi doomu la ñuy dox si baax moom ne la watuñu kenn la tuñu wututuñu jàmm seen bopp ngir jàmme askan wi. Loolu nag dañuy delloo baat yi ñi nga xam ne ñoo jokkoo ci ñun ne leen bu kenn fëgg dënnam, bu kenn yëkkati loxoom ne mooy nekk député, ndax kilifa boo ko falee nag danga koy wóolu, ndax kilifa bu yàlla fal téeñal ko wan ko loo xam ne li kenn xamu ko def ci moom lu kenn amut. Kon nañ leen wóolu bàyyi leen ñu tànnal ñu ñi nga xam ne ñoo ñu war a wóotal fee, nañ leen wóolu loolu ndax mat nañu ko sëkk. Jafe na moom bu waxee ba noppi ñi yëkkati wax, ndax waxam matee na lépp te muy kilifa ci ñun ba bu waxee du ñu wax, waaye bu ñu wax leen sax ñu diis. Moo tax sunu kàddu di jafe lool ci ñun. Ñuy sant yàlla duñ ko tënkee nii ndax président de la République gouvernement bi mobiliser wu nañu. Ñu wax ni Sénégal kenn du ko defar bàyyi kër diine, wallahi kenn du ko defar bàyyi kër diine. Te loolu moo nekk ci dund monsieur le président de la République Bassirou Diomaye, moo nekk ci président Ousmane Sonko mu di premier ministre du gouvernement, moo nekk ci bépp membre du gouvernement. Loolu nag li muy indi mooy du ñu def te laaj ñu diine, du ñu def te boole wuñ leen ci, du ñu def te sorale wu leen ci. Lu ngeen yëkkati gouvernement bi ànd ci ak yéen doxal ko nañ ci war a doxe. Ba noppi nag ñun bëgg di laaj seen xalaat, bëgg lépp ñoom asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lu ci manqué suñu ñàkk xam la, suñu ñàkk mën la. Lu ci mat ñu sant ko suñu borom, di remercier suñu premier ministre, ñu ngi sas kàddu yi. Salaamaaleykum.